mugu noonu ngay bëgg a waxaatee ci troisième mandat bi mu tëla di ngeen xam ne ñi ñëw leen gën a mystique fuuf nañ def fa sàcc ba dem indi jël mbir ya jox ko ab naar ba naar ba indi ba ñu ñëw jox Jóob si di def transport ba ñëw jox la ko sa kër boo koy dóor di bëgg a wax mu tëla troisième mandat bi force bu duggee sa mbàq li munoo muusa ka waane ba doo téye troisième mandat bi maa la wax loolu nag bàyyi leen xel Sénégal yëpp nga may déglu 1235 personnes nga may seetaan man maa leen di wax bés boo leen lekkee ceeb boobu wallahi la azim billahi wallahi wa taalaahi ceeb boobu ñu wis ak saafara ba mu saf sàpp boo leen ko lekkee troisième mandat dina ko fi dóor te kenn du wax cot ci ngeen di def day fekk saafara bi dugg ba saf nag parce que lekk ngeen ko ay at saafara bi dugg ba jaxasoo ci seen fen yi jaxasoo ci seen yaram di ànd ak yéen di dox bés di ngeen bëgg a wax mu tëleen maa leen ko wax nag déglu leen wax dof ba ndaysaan lay mujjee nag ndaysaan nga dina ñëw dem leen rek Mansour Faye